تلقاه مني كل روح مجرد صفا وقت والأمر غير مريج، وذلك من حب الحبيب محمد حبيب. وما مسني سكر
képp ku nekk xewal mu génne ko fii kon ñëpp dañ génne yaakaar naa embouteillage dina am de. waaw dama ne ku nekk gërëm génne ko fii embouteillage dina am. dana am bias bëri dina def waaw jardineer ñaar fanweeri junni la may jaay la muy sama waaw waaw yëpp gis naa ko embouteillage kon dina am. bu baax la man koy ñaanal yàlla bu baax ñaanal yàlla kàtt moom lu tax ma gën ko bëgg dafa bëgg Baay Ñas moo tax ma gën ko bëgg waaw waaye sax gàmmuwaat mbir na laa dem di gàmmoo waaw ku baax la ku bëgg Cheikh Ibrahima waaye ku jàmbaar la diine la toogaay bi nga toogaay neex nañu trop yàlla yow doo dem si caawan kenn xamul si caawan waaw doo lambar lambar doo lëfa lëfa rek su koy waaye doon rek ndax baay bu jëlee doom jox ko sama xarit muy borom kër muy am bu bàyyi sama xarit boo koy denc kon loolu tawfeex la. kon ñu ngi ziar bu baax Mouhamad Faye sama xarit Zakir ñu ngi ziar bu baax di ziar bépp jaam yàlla borom kenn waaye maa ngi ziar suñu waa kër sama yaay maa ngi ziar bu baax di ko ndokkee di ko ñaanal ak sama tante kii bi daan ñoom kenn lañ ci man lu ma dugg ñu ngi dinaa bëgg ba muy am na ci man sax ak sama jabar yi ku si mel ni Falikan bu baax la muy moom la jàppale saa ak si baatin maa ngi nuyu bu bàyyi Ndoye Kumba sama xarit sama jabar la ak ki nga xam ne mooy Maral ak dégg nga Salim Ba ñooñu ñëpp ñoo leen ziar bu baax gis nañu nga sonné ak sama mag Mbadi Sall maa ngi lay ziar bu baax ak sama jigéen Mintu ak sama jigéen Mariane ñoom ñëpp ziar nañ leen waaye di ziar bu baax sama papa bu nekk bi Pa Yoro Sow ñaari kër gi nga xam ne ma yow kër gi yaa ko moom loolu la ma wax kër mu nii dafa ne koñ bi yëpp yaa ko soxla mu ne kenn kenn moo ma dem buntu kër kenn waaye yow war doo xëy dama ñëw sa kër su toogee dafa gis ma sax daf may woo wala mu ñëw ba fay di ko seet kon kooku baax la de yàlla ko yàlla dimbale yàlla ko yàlla kàttan te Ablaye la nag doomam Mohamed Sow ak doomam yi jigéen yëpp dafa ne ma dégg naa sama doom te loolu for dama duma si dara kon kuréel yi dañ koy wax di ziar bu baax ki nga xam ne mooy Maha Deme Oustaz Diop Mansour Diop ku baax la moo ubbi internat bi fii di jàngalekat di borom xam-xam ba léegi rek da ngay ñaanal internat bi yàlla na yàlla yokk si barke Baye. waaye baa ngi nuyu nag Cheikh Boubacar Baye dama jublu si yow. Boubacar ñaar Baye bu ko liggéey dina jëriñ waaye dama jëlee si xarit muy naan muraadum saadatu ma maadum képp ku may liggéey am nga sàkku def da nga texe da nga maalal xale moom ay million bépp nit di ko liggéey man maa ko wax waxee wu ma ko bàyyi ma ko wax ci moom dana ko am ay million wala dina ko dégg dana bàyyi bu ko yeewal nag bis bu toll nii ak Cheikh Tidiane man du ma si dara fi ne bàyyi yàlla bàyyi may faj saa yi zaay ak sa bàtt képp ku jëm sa kaw ba yegg si kaw bàyyi daa ko damati moom na bañ bari ci alxuraan te nga dafa rëy te lu mu fukkee sa dafa daaw dañuy fii ak juróom-ñaari ajjuma danaa jox nag ni la fii ak juróom-ñaari ajjuma jasineer ngay jullee te maa koy xotti jox ko tey ba mu ñëw ko indi la te du doon nag kii même partout la mañam gën moom lay doon ni nag lii nga gis rek waaye nag oto ji topp loolu nag borom xol bu rafet ak borom xol bu yéene moo koy def ki la jox ndékki jox la añ bu la diggee reer sam xel war naa kon sëñ Boubacar yàlla yàlla gudd sa fan àgg na si yéen yëpp di daraja Rasulullah alayhi salaatu wasalaam. waaw ñu ngi sant ba ba tey al imam 644 moom dafa bëgg fu mu dem da koy wax nëbbu si dara bon ñu ngi toog maanaam jiw jëpp si la maanaam waaw moom fu mu dem nee na maa lépp nëbbu si dara ku baax la yàlla yàlla dimbali la day toog ñu yëkkati xaalis bu bëri jox ma mbaxana mu jënd jox ma si yàlla mu jënd jox ma yàlla xam na nit ku baax la maa ngi nuyu sama doom day Mahamad Maman Mbaw ñuy toog sama xarit la sama soppe bu yàgg yàlla ko yàlla kàttanal yàlla dëgëral ko yàlla yokk ko zahir ak si baatin maa ngi nuyu nag Demba Daa sécurité bu baax la waaw bu baax la dafa ñëw jël sama engagement kenn bu ñëwee def ne gars yi fekk na ne fa yëpp da ngeen topp waaw da ngeen topp fële léegi ma aaye loolu la ma waxoon yëpp def na ko def naa ne fii maanaam xeer toj te xeer toju fi moom ngay toog ànd ak gars yi bu bëri
kii Macky Sall fu mu dem ak gars yi moom moo koy sécurité ñu ñëw di sécurité jaamu yàlla bu ndaw bi xam nga loolu may bàyyi rek bàyyi ko may de ñu duñ si dara waaw bàyyi moom lay lépp waaw yëpp bàyyi ñu koy defar rek waaw ñoo ngi leen di ziar bu baax di nuyu Mamadou Dioum di Lamine Mbaye sama xarit Amine la maanaam Amine boo ko joxoon fukki dërëm léegi ak lu yàgg-yàgg ma ne soo fukki dërëm ma delloo daw ku baax la jikko yi tedd la yor waaw jikko yi tedd moom la yor ñu ngi nuyu ñëpp di nuyu sëñ Mbacke Ndiaye sama séeréer sëñ Xaadim yéen samay xaadim ngeen ak Siteu moom bu yàgg ba léegi ba muy bëri sax maa ko utee licence bu leen bëri ji premier combat bu mu koy def maa ko ñaan mu daan beneen bi moom demee nag tuut ay yeneen sëriñ ba nee ñu daan ko daan bu baax ci la bàyyi ñëwaat waaw ay bu yàgg man maa ngi ñoom Saalum ñoom Issa gaa yëpp maa ngi leen ziar Cheikh Dramé xaw ma kenn daal dama kontaan rek loolu moo waral loolu di nuyu sëñ Xaadim Seck sama xarit sama soppe maa ngi lay ziar bu baax di leen dëkkee lu bëri waaw di nuyu ñëpp daal bawuma kenn macha allah kon nag di nuyu soxna yi yëpp soxna yi bawuma kenn ñoom Mami Sow Mam Mboy gars yi ñëpp samay xarit ak ñoom Mami Seck bawuma kenn daal macha allah jërë ngeen jëf sëriñ ñu ngi tudd bu baax nañ tëggal seen tur xéwal bi ba nga farle ànd ak man danaa waxoon wax am solo te wax na ni tey réussir da ngaa jàkkaarloog moom ne ko bés bi damaa bëgg lii ñuy wax wala kenn jaar mu ne si barke sëñ Fall docteur sama waaja bàyyi naa la ak sëñ Fall docteur doo gis dara te dara du yàq yaa ko waxoon. waaw ñu ngi nuyu sama xarit sama soppe Cheikh Ibrahima Gueye gis nga jàng da ba tey ñu ne ma ministre de suur yi taxawoon loolu rek la sama xeet yi muy jege mën na ko gis ñu muy toog bu baax la waaw macha allah jërë ngeen jëf waay. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. gannaaw bu ñu sant yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu sëriñ bi Cheikh Mame Alhaaji ibnu Cheikh Mouhamadou Mountakha ibnu Cheikh Ibrahima Niass ak ñu mu àndal nga xam ne Mouhamed lim na leen bu ma ci dellusiwaat waaye damay présenté sëriñ bi ci xam naa ne xam ngeen ndax dafay ñëw sa weeru koor bàyyi firi bi muy firi alxuraan sama kër ñëw def si bi Laylatul Qadri te man damaa ragal xiif ma bàyyi ko mu ñëw ma des ci kër ga xaar ko loolu mooy tax programme bi fi am mosuma fi teew sama tànk man ak moom nag ajjuma ak samedi la des doxul suñu diggante te noonu la maamam meloon ak sama baay muy sëti baay daman wa ruuxan sëti baay la ci deret waaye sëti baay la ci ruuxu te ruuxu dinay wax ne ñu bëri xàmmewuñu ruuxu ak nokki du benn atanafusu wa ruux du benn tanafus bakkan a koy def waaye nit mën naa nekk fii di nokki fekk ruuxam nga màggatal mu koy باي دافاي واخ بس نه جهارا لقيت المصطفى بعمرتي جهارا لقيت المصطفى بعمرتي الى الله من ذا الكون وقت خروجي بارك الله من damay génne ci sama jëmm ji jëm ci yàlla nii laa gisee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ne ko noo mel nu mel mu ne jalilan جميلا كاملا مبشرا لدرك مراد العبد وقت ولوتي جزيل النوال جابرا جامعا هدى الفوز به في مدخل وخروج بعد نقول من مرافق كماد كمنا جام دام دام كمنا دفن الآخر فكما قلنا بين وين ينتبه سوق بقي خم ويحمل كل الكل
للضيف مكرما يعين على الضمائر الخير جانبا mooy bàyyi da daan toog fii lu xam ne bëccëg te fekk mi ngi nekk di dokki kon loolu xususiya Cheikh Ibrahim boobu sëriñ bi doom la ci loola te loolu nag sëriñ bi kii sëriñ bi kulli maana sëriñ cheikhu tarbiya la cheikhu tarxiya la cheikhu taalim la day jàngale téere yu xonq yi da koy jàngale këram ak li maamam bind yëpp la bàyyi waxoon ne man su ma lii sama li nga xam ne moom laa def taxasus mooy lii sama li nga xam ne moom laa mooy sama spécialité mooy tagg yonent bi ak xam-xam thaqafatu Ibrahima wal ilmu kulluhu madixu imaamil hashimi wa fadlu sama xam-xam lépp du dara mooy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koo tagg ba amatul lu mu koy wax mu ne muraadiya kawni Mustafa ayna aynihi wa illa fa mawtiya fihi shawqan li unsuri li ma bëgg léegi tagg ko sax soxlaat ko naa nekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su ma ko mënta am doon ma dee ci mbëgg ko waaye xam naa ne yonent bi mooy sama cosaan tekki na nag layta rasulullahi kaana musa'iran li barhama naaran xaalidan kulla masa'i yàlla teewul yonent bi di ab safara ñu jël bàyyi na ko ci yemmet ma tànk ci ba jeex léegi yéen a siddiq léegi yéen a siddiq ñeent léegi foofu léegi yéen a jaafar mooy maami kii daa am benn laaya ju yàlla tënk diine ñu bëri di ko léebane ab buur la woon bu am jaam bi di ko xelli muy jàpp ba mu yàgg mu tuur ko ndox buur bi mer mu ne jaam bi ne ko wal kaazimiina al-ghayz buur bi ne ko kazamtu mu ne ko wa aafiina ani n-naas mu ne ko afuut mu ne ko wallaahu yuhibbul muhsiniin mu ne ko atlaq dake léeb la de wal kaazimiina ani l-ghayz mooy ahlu shariati am na ñoo xam ne yàlla ak leen mere waaye dafa war na mer gi bañ fekk ko àllaaxira ndax yonent yàlla Muhammad wa maa kaana Allaahu mu'adhibuhum wa anta wa maa kaana Allaahu mu'adhibuhum daf leen di xaar wa aafiina ani n-naas ahlul iimaan la wa aafiina ani n-naas ahlul iimaan la am na ko yàlla dégg tariqa boo xam ne bihaa tu'fa diraa'ima kullahaa waajib wa waaliduhaa fil illiyiina muulad wallaahu yuhibbul muhsiniin mooy suñu kon wal kaazimiina al-ghayza islaamu wal aafiina ani n-naas iimaan wallaahu yuhibbul muhsiniin mooy ihsaan maa ngi kooku mooy kii gis nga kii biñ dalee ànd ak léegi maanaam conférence non maanaam gàmmu bi ca Koumpentoum mu toog gàmmu ndeke sëriñ bi tabarkalla li ñuy wax li kii di wax taalibe bi waram teg lii maanaam jàpp di gàmmu lu ne ma dugg ci di gàmmu ba déwén ca déwén sa ma ne ma bàyyil ma gàmmu ma ne ko bismillah gis nga ba mu gàmmee ba léegi damaa ragal a gàmm man foofu sax damaa fàtte gàmm dafa kon dee ma may conférence da ngay bind tamit di ma ko jox billahi wallahi xaw naa lii fantu tuuti waaye léegi moo may gàgganti te xaw naa yàgg ci daara ji njàng mu gaaw la ko yamale ñun xam nañ ne am na xusuusiya te loolu ci njub gi noonu la toll njub gi noonu la toll gis nga sëñ Sall bi li mu am ci moom da koo liggéey de am nañ barki démb de maanaam moom ak Issa ak tëbalam ala chandrame dañ daan nekk liberté si ci côté immeuble seen fekk naa ko ni da daan toog rek boobu ñu yore benn notu yaa dama Issa Ndiaye sama taalib bu baax la xaaral ma woo ko indi ma ñaw yi may ñëwaat billaahi boobu xaw ma ko sax miin ko bu ñëwee ca yàlla ci buntu bi lay raawee indi leen koy jox ko tàmbal ko mu ñaan ko rek mu dem wala ko sëriñ kii moom mooy kan mu ne kii ku baax la ci kii bi dem ñuy dem di dem ba liy feeñ loolu damay wax ne laa xam wax li ñu àndee ne du ay ragalante ginnaaw du tappale
kii xam naa ko dugg ci tapale man itam rus naa ànd ak moom ci tapale ndax dara gën te métti ngay ànd ak sa sëriñ mu toog nga di ko fenal ba pare ngeen di jàngal mu wër nga yow fenn day xam ne gëmoo dara yow nga xam ne sëriñ bi gëmoo dara gën te neex ngay ànd ak sëriñ pour yëkkati maqaamam di fen sëriñ bi xam ne da ngay fen mu ne patt nga ne patt ngeen wéet nga xam ne li mu nettali ci yow li nga nettali ci moom dëgg du dëgg sëriñ bi xam ne ci moom du dëgg yéen ñaar ñëpp booy ba ngeen da ngeen pare yàlla ngeen di pare loo xam ne kenn mënut a teemu du ma leen rus naa fen ci kanam yi kii xar-xaral bii kenn du ko xool di fen billahi wallahi nee na ma lépp lu ma wax rek xam naa daaw jéeg ci décembre laa toog ñu dem di waxtaan ba minuit ñuy toog di waxtaan mu ne ma billahi wallahi wallahi 1er janvier bu jeexee amoo oto rek ma takk suñu kër rek jooy dugg ci biir ma dem rek ñu jox ma xaalis bu bëri na ma jëndal oto bu la neex maa ngi ci ñaari oto ci leen ku mënul loolu doo sëriñ bi suñu sëriñ ba nag Cheikh Amadou Mahi Sëriñ lay wax ne sëriñ ak fëriñ ak këriñ ñoo bokk sant waaye bokkuñ ku nekk li ngay liggéey sëriñ ak fëriñ ak këriñ kii moom sëriñ Cheikh Issa ñu ngi lay wax ne sëriñ bi de am nga makaana ci xolam am nga place ci xolam ndax xam naa ko ku mu bëgg xam na xam naa ko man képp ku mu bëgg xam na comme si xam naa ndax bu ma ñëwee rek mu ne diw ci rek xam naa def ko pare na def boo ko ci mukk kii nañ ko ñaanal yàlla mu gudd fan oustaz bi ngay ndokkee ci yar bi nga wax ak technique bi taalibe dañoo dëgër bopp rek waaye bàyyi nee na ci loolu adab xasil uluman arbaan dassaani daa mel ne dafa woo taalib bu ñëw ne ko toogal ne ko xasil uluman arbaan dassaani fexeel ba nga am ñeenti xam-xam nga ne ko ban mu ne awwaluha irfaanu rabbil maliki da nga njëkk a xam yàlla nga ne ko boo ciy toppal mu ne thaalisuha irfaan ثانيا أن تعرف ما يتعلق من العبادات فذاك تحققي boo xamee yàlla xamal ni ngay jaamu yàlla mag ñi naxuñ kenn de wàcceluñ kenn lu yàlla wàccelul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis nga diine Serigne Touba moom ko bàyyi si moom dañu waxante dëgg rek Serigne Touba fi la fekk diine di bàyyi fi la fekk dëgg loolu dëgg ah bàyyi ne na nga xam nooy jaamoo yàlla ثالثها عرفان حال النفس من غدرها وكيدها ودس ñetteel bi mooy nga xam sa xaalu bakkan وما أدراك ما النفس bakkan lu garaaw la bu seegi mu ne nga طفل إن تهمله شب على حب الرضاع وإن تفقه يفتن فاصرف هواها وحاضر أن توليه إن الهوى ما تولى يسمي أو يسمي وراعها وهي في الأعمال سائمة وإن هي استحلت المرعى فلا تسمي واخشى الدسائس من جوع ومن شغل فرب مخمصة صبر من الدغن bàyyi dafa dem ba xam bakkan lu garaaw la mooy toog ba mu yàgg mu ne la yaa ngi dem ci jàngee li mu ne sax Cheikh Issa Ndiaye li mu ne bul fa demal bakkan lay def bakkan lay def ne la yow ci askan bu baax nga bokk looy toog di toogal kii nga xam ne Diop la sant wala Ndiaye loolu bakkan la koy def léegi nag yaa gën ñëpp di ngay toog di jaamu yàlla wóor na ma ne diw koy def bakkan lay def loolu waaye loolu mooy dugg min xadiriha wa kaydiha wa dassi nga ne amul mu ne bàyyi la li nafsi aybu xanaa xamoon ne li nafsi aybu li ruuxi aybu wa li fuaadi aybu laysa fihi raybu nga ne ko ngay def mu ne la adaba yaa dassaani fa innahu baaw li kulli saani خير مرائي yaa di géer gi may sa géwél li ma may
xajul si poto noppi daal warul ma ci bàyyi maa ngi jooru noppi daal warul ma ci bàyyi maa ngi jooru noppi daal warul ma ci bàyyi maa ngi jooru su fekkee ne saa dundu gi def na tuuti ñu mën a xem maa ko way ba dee sama dëj bakk leen ca maa ko way ba dee sama dëj bakk leen ca barahama maa ko way ba dee sama dëj bakk leen ca barahama Ahmadu Ndaw yow na nga jël sax ileer bi dem ci sa tool bakk baa ngi tooy sa bayay bakk Seydi bakk baa ngi tooy sa bayay bakk Seydi bakk baa ngi tooy sa bayay bakk Seydi yow mi bëgg nga way ka mënoo kay nga ñëw wayee ko ci man soo bëggee ci yool bi ñëwal baaru naan ma barama soo bëggee ci yool bi ñëwal baaru naan ma barama baaru way wi bal ci tayal ismullahi azimula yow sa soxla yéene ko tey baaru naan ma barama yow sa soxla yéene ko tey baaru naan ma barama tudd for ba mel ne turu ay borom jamono ji tey soo bëggee jamono huyu la woo ko naan ko barama soo bëggee jamono huyu la woo ko naan ko barama soo bëggee jamono huyu la woo ko naan ko barama bëgg maa yi tey bi ci gën xam nga mooy abale jamono kuy doxal jamono ji tey moo de Seydi kuy doxal jamono ji tey moo de Seydi kuy doxal jamono ji tey moo de Seydi gayu aadi soo yéekoon gayi sànq sànq ñun tuuti gayi nokkatuñu yaa ñu wallu tuuti gayi nokkatuñu yaa ñu wallu gayu aadi soo yéekoon gayi sànq sànq ñun tuuti gayi nokkatuñu yaa ñu wallu sa soo sa paas ku lu jël te oto moteur na oto adama dikkal na la yow kay nga seeti adama dikkal na la yow kay nga seeti adama dikkal na la yow kay nga seeti soo duggee ci ab oto toog leen ne ab moteur na oto ka sa bul la ngëp na nga laaj paas ba reese ka sa bul la ngëp na nga laaj paas ba reese ka sa bul la ngëp na nga laaj paas ba reese leen lay wax dox leen dox ñaxtu wese paal juróom fukki at xel ku looto wese paal juróom fukki at xel ku ci jabaroot mbóot mi ma soxla ci malakoot mbóot mi ma soxla ci naasoot gëm naa ne sama sëriñ waaw moo tax bàyyi ne moo tax Ibi Diouf ne xay bi sellul ba ci biiram saa bi jaati bàyyi waaye ñin lañ tijjil kënt la awam kon moom soxla na ko ci sëriñam am na ko keneen it mën naa dem ci sëriñam soxla ko mu am ko kon wali kulli qawmi haadi ku nekk rek am koo tànn ku lay àggale waaye ñëpp rek yàlla rek lañ soxla wa anna ila rabbika al muntaha kon nag kon bu fi Eesa dajalee ñu baax ñu fi dajale ay sëriñ ñu fi dajale ay kilifa yi fi dajale ay borom xam-xam yi fi dajale te am ñoo xam ne tey bu taxtu na jotaay bi ñu ngi ci leneen ñi bara bàyyi seen itte yëpp ñëw teew dëgg-dëgg loolu mbaax la Isa nag dafa yore jikko ju rafet loolu moo tax mu mën a ànd ak ñëpp bàyyi ni sa radiyallahu anhu daf ne yonent bi nee na bàyyi dafa wax ne wilaaya amul mandarga gis nit rek ne kii waliw la loolu kenn mënu ko kenn xam ko gis nga yàlla ni mu nëbbee jëf ju la yóbbu àddina xam nga tey boo dundoon téeméeri at julli téeméeri at yëpp saraxe téeméeri at yëpp xoor téeméeri at yëpp ak màkk téeméeri at yëpp lépp nga def ko benn rek moom la ci yàlla nangu moo lay dugal àddina benn rek benn waaye laa ko wax mu ne xellantu kon ma xam ban la ba noppalu wala mu continuer ma xam ban la ma noppalu wala ma continuer
waaw benn jëf rek mooy dugal nit àjjana yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko waaye du jëf yëpp la ñuy peese benn bi lay yàlla di nangu rek ndax yàlla kërim la bu xasee nangu ne kii de nangul nañ ko jëf di jeex na ci yàlla loo defati rek moom yow yaa koy def da ngay def pour yokku yool kay waaye moom pare na ci yow pare na ci yow yaay def pour yokku yool ni yàlla nag bee jëf jooju nag ba Maamalaay ji xamu ko Isa xamu ko Cheikh Moussa xamu ko kenn xamu ko loolu ku ko yàlla xamal noonu la yàlla nëbbee ay waliyoom ci biir nit ñi ba kenn xamul leen loolu ku ko yàlla xamal yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam bàyyi bi ne wax na ne wilaaya bu amoon mandarga mooy jaamu sa borom ni mu rafetee ak rafetal sa jikko ànd ak bépp mbindeef Isa nag mi ngi jaamu yàlla jàngkati alxuraan jàngalekati alxuraan jàng na xam-xam mi ngi koy jàngale waaye rafetal na jikko ànd ak ñëpp ànd ak ñëpp ànd ak ñëpp kon loolu mbaax la moo tax li yëpp mel nii kon yàlla fay ko yàlla yóbbu loolu damay wax ne rafetal sa jikko moo guddal fi lay tëjee rafetal sa jikko ànd ak bépp mbindeef yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kenn gënu koo rafet jikko waaye kenn gënu koo xam àddina ni muy doxee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu desee juróom-ñeenti soxnaam yi moom xam nga yonent bi am na fukki soxna ak ñaar waaye laban na fanweer ak ñeent wala ak ñaar waaye fukk ak ñaar la ci jot a denc ñett ñi génn nañ àddina ci kanamam waaye juróom-ñeent ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom ñoo desoon nag di dund ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca kër ga juróom-ñeent yooyu ba mu génnee àddina juróom-ñeent yooyu ñoo ko tënj loolu xusuusiyam la moo ko jagoo ku ne rek jullit bu ne rek ñeenti soxna nga war a am ñeenti doon moo tax ñu baax ñëpp loolu la ñam duñ ko passé duñ ko romb mukk waaw kilifa yu baax yi nga xam ne Sénégal yëpp ñu leen di lim ñoom ñëpp passé wuñ ñeenti góor waaw ñeenti góor rek moom lañu sàmm kon waaye yonent boobu bés dafa xam nga yonent bi xam na lu ne ku wax ne yàlla wan na ma àddina fi mu commencé ba fi mu em fi mu commencé fi àddina bi tàmbalee ba fi muy em xam na yàlla wan na ci hajjatul bidaa keroog wax na saxaaba yi lépp ba wax leen doom ji mujj tudd wax na leen waaye sufiyanke yi bañ góorgóorlu ci loolu di ci dox nee na Chine lay juddoo Chine mujj judd doom bi mujj judd ci àddina bi tudd Chine lay jógee sallallahu alayhi wa sallam waaye sallallahu alayhi wa sallam kon xam na kon yonent bi sallallahu xam na lu bëri kon xam na lu bëri li ma bëgg a nekk ci moo tax waaye bés dafa dem ba mu desee juróom-ñeenti soxnaam yu baax yooyu Ndey Aïcha Zeynab Maymuna Safiyatu dem ba mu jeex mu dem ci benn ñii defar jaaru mu ngeen di wax sax tëgg yi ñii defar jaaru mu dem na ko tëggal ma juróom-ñeenti jaaru mu tëggal ko juróom-ñeenti jaaru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jël juróom-ñeenti jaaru yëpp ñëw soxna su mu ayee rek yëkkati jaaru dina la am jaaru bi waaye bul wax kenn nag ne ko jox naa la jaaru bu ko wax kenn bu ko xam nga ñoom soxnaa yonent bi dañoo ragaloon yàlla ba nga xam ne ñoom buñ xasee ba jaayante yonent bi rek jeex na duñ ko wax sàmm duñ ko wax dem boobu nag jamono ji mën ngaa wax sa xarit sax dara mu wax ko kenn waaye ñooñu ñoom yàlla moo leen tànn ndax yàlla dafay tànn bu de soxna sam démarré jox la ba juróom-ñeenti jaaru yëpp mat waaye ku jox rek ne bu ko sam na wala xam mukk ne jox naa la jaaru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag bés rek mu toog ca mbooloo ma mu toog rek soxnaam yëpp woon ko rek benn waay ñëw ne ko yonent bi sa soxna yi toog kan nga ci gën a bëgg yonent bi ne tekk ba ci yàgg ne ki ma joxoon sama jaaru bi waaw ki ma joxoon sama jaaru bi kooku laa gën a bëgg
soxna bu nekk rek daal di kontaan sa xol neex sedd nga ne ko yonent bi mën la gën a bëgg ndax ku nekk rek dox na la jaaru te la morom yow loolu nag mooy jikko ju rafet Isa nag moom mën naa toog ak Cheikh Abdoul Karim wax ko jikko ju rafet jox ko jaaru Abdoul Karim jàpp na Isa moom rek la bëgg te dëgg la ci moom mu dem ci borom tawfeex bokk loolu mu dem Cheikh Daouda borom xéwal bokk loolu ak Serigne Cheikh Dieng Serigne Cheikh Diop xéwal tawfeex waaw xéwal tawfeex xam na ko yokk naa sax tawfeex waaw ku am tawfeex rek am lépp kon nag loolu mooy am loolu Seydou Issa def na ku baax ku nekk rek noonu lay def ndax Serigne Mawlana Cheikh Islam Hadji Ibrahima jërëjëf ko sëñ Cheikh Diop xéewal tawfeex Serigne Cheikh Ibrahima sama Serigne nettali na ma ne dugg na ci otoom def ci essence ànd ak chauffeur am kër yi diine yëpp ku ne mu dugg fa pour waxtaan ak yow pour bëgg diine ji nekk benn l'islam bi nekk benn ñu takkatoo nekk benn buñ am sàmm buñ am kenn buñ dugg seen diggante Cheikh Ibrahima def na loolu moom nag Serigne ñoom boobu Cheikh Ibrahima moom la roy képp ku baax it loolu ngay roy rek mu def waaye wali kulli qawmin aay ku nekk rek keneen beneen aay bi bëgg indi mu koy ma lool ku nekk rek am na sa naanuwaay wax dëgg xanaa alima kullu unaasin mashrab ku nekk nag xam na fi ngay naanee ku nekk xam nga ku lay jubal waaye nag gannaaw ëtt bi benn la Sénégal bi benn la ñoo ko bokk nañ ko di rafetal wax bu nekk li ma waxoon benn jotaay sëriñ bii toog muy Cheikh Moussa di borom xam-xam ma ne waxkat mënta wax lu ñaaw wala def lu ñaaw ba tax Cheikh Ibrahima Niass du am taalibe waxkat mënta wax lu ñaaw def lu ñaaw ba Cheikhul Khadim du am taalibe waxkat mënta wax lu ñaaw di ko wax di ko jëf ba tax Seydi Hadji Malick du am taalibe kon jaar na kon nag gannaaw ñun mënuñoo wax ba ñee nekk seen ñoom mënuñoo ñàkk am taalibe kon nañ wax lu rafet mënoo wax ba tax man mi gëm bàyyi gëmatuma bàyyi ki gëmoon Seydi Hadji Malick ku gëmoon Cheikh Amadou Bamba ku gëmoon Laay wala naa nga wax naa kon nag wa quulu linnaasi husnan wa li kulli qawmin haadi yàlla dimbale ci barke mboolem ci teew ci ay soppe ay xarit waaye maa ngi gërëm sumay soppe maa ngi nuyu foofu maa ngi doon xaw a fàttu sax muy suñ papa Baye Dame Ndiaye ñu ngi koy nuyu di kontaan bu baax dëgg maa ngi doon xaw a fàttu sax waaye moom lañu waroon a njëkk nuyu ndax mooy kilifa jotaay bi ndax moo fi mag tey te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne wala bàyyi sax moo ñu ko wax sa bàyyi waxam waxee ne wa aleykum bi ixtinaamil majaalisi zikri laa siyamaa idaa hadara kabiirukum qawmun laa yastaa yajlisun ngeen di màngu jotaay yu baax yi ndax am na ay mag ñoo xam ne ña nga fa teew képp kuy toogaale moom doo tehaadi dëgg moom mën na yàlla mën na ko boole ci mag ñooñu ndax tey ngi nekk imam di jàngal ay doomam nekk nit ku baax kon yàlla guddal fan may ko wér di gërëm samay soppi yi ma ànd ak yëpp nga xam ne tey bàyyi leen seen itte ma xam leen niñ chéré ak seen liggéey liñ bàyyi yëpp suba ba tey ñu indi bàyyi programme yëpp te xam nañ àjjuma ni xatee ci jiital suma mag suma xarit Cheikh Ousseynou Niass doomi alxaaji Ousmane Fati Niass doomi Cheikh alxaaji Aboubacar doomi Cheikh alxaaji Abdoulaye Jeddi la grand toog nii muy kilifa di borom xam-xam di jàngkati alxuraan di tuddkati yàlla comme jàngee alxuraan tudd yàlla rek gis ngeen xol yi niñ def ba léegi bi daa xawaa waaye jotaay bi yëpp daf ñu koo dëggalal wa maa yantiqu anil hawaa waaw kon loolu sant yàlla la man am na lu ma ci déggee ñu ngi koy ñaanal yàlla wax na fi mu ne idaa jaa nasrullaahi wal fathu dana dëkk ñu ngi ñaan yàlla mu wax ma ne ma
ban at la ñuy dund 21 lu mu tombee lu mu tolloo man xaw ma ci mbiri dara waaye boobu moom ba mu ko waaye xam naa ko ndax 2020 damaa yàkkamti mu jeex lool ndax li xew dafa métti lool te ñëpp yàkkamti waaye yàlla na dem ci jàmm bàyyi ci jàmm di dund ay at yu bëri ba 2021 mooy mënoon ma yàgg nag xool 21 lan la tolloo mu ne ma 21 la ma ne ko tey ñu ne ma at mi ku ci góorgóorlu yàlla dana la jox lu nekk ci at moom moo ko wax te kii doomi mbëggeel la man dama koo xam doomi mbëggeel la kii jur yaayam muy bàyyi li ma ñees kooku dëgg ku kawe la te ñii toog sama gannaaw xam nañ kooku mooy kan moo jur yaayam mu jur ko waaye alxaaji Abdoulaye mooy maamam di jaamukat yàlla di ku sell di ku baax bàyyi ittee ñëpp ak ni ma xamee ni chéré ñëw ci jotaay bi loolu dama ciy kontaan bu baax maa ngi gërëm suma xarit suma soppe di Cheikh Mamoun Seck di sëriñ bu mag di ñaankat yàlla di ku baax nekk fii ci Dakar ci yow di sama jaatire ci Dakar dëgg maa ngi koy gërëm bàyyi nekk itteem yëpp ñëw teew ànd ak ñun tey mboolem ñi nga xam ne ñoom la waroon recevoir ñun ñëpp daf ne leen Mawalaay moo soxla rek bu nekkee dafa tëj këram bi ci suba mu ñëw dëgg Cheikh Mamoun Seck ñu ngi gërëm ñu ngeen di fàttali ci loolu bésam bi le 29 janvier ñu ngi ñaan yàlla Demba ni bési Isa bi amee ci seen ndimbal bési Cheikh Mamoun bi Seck ca yoo na amee noonu inshallah rabbi ñu ngi ñaan yàlla na ko yàlla yombal def ci taw ko équipe yëpp danañu inshallah waaye maa ngi gërëm suma xarit suma soppi suma àndandoor al muqaddam Cheikh Moussa Soxna di borom xam-xam bu mag di ko kawe di ko bëgg yàlla di ko bëri xam-xam di ko bëri xam-xam di ko am tëb muy Cheikh Moussa Soxna muqaddam la yarekat la li mu am ci taalibe kenn xamul nuñ toll waaye dara jaam yëpp daf koo jaay rek jëndee ko bàyyi lii Cheikh Abdoul Karim wax léegi ne tey buñ koy màggal moom lan moo tax ñu koy màggal lan moo tax ñu koy màggal moom jël na teraanga bi yëpp delloo ko Cheikhul Khadim ne lépp moom la Cheikh Moussa nag teraanga gi mu am yëpp daf ko jël rek delloo ko ne moom bu taxtu nag bàyyi soxna la sant te xamul fenn kon lan sax lay doon bu taxtu nag bàyyi lan lay doon moo tax teraanga gi yëpp mu delloo ko Cheikh Mouhamadul Mahmoud Cheikh Ibrahima Niass ñi doomi bàyyi ñu xamoon ci politique wëliyu yàlla bokk ci wëliyu malaamiyet yi yàlla may ko lu nekk waaye politique nëbbu ko dañoo ànd njaajeen la yaayam nekk njaajeen fële ca boori Farafa yi bu ñu demee mu gis doomi ndayam ñi mu bokk ak seen yaay bokk nday mu gis moom ba muy ñëw xoolal li ko topp ci mbooloo ak ci ay oto ak li ko yàlla may ci teraanga mu dem ba mu jëlee kàddu ñëpp di wax ñëpp naan sëriñ bi macha allah sa yaay Mame Faye Ndiaye am yee nangam baax loolu waaw ba pare maa ngi toog Mame Faye Ndiaye sañ naa ko tudd sama maam la moo jur sama papa jokkoon soxna Baye sañ naa tudd kooku kon am naa droit tudd ku nekk mbokk yi rek xam nga mbokk yi rek sa maam sa yaay Mame Faye Ndiaye ba doo nisu de nangam comme dafay ne loolu moo tax sëriñ bi mun mu ne tekk rek ak tekk ko ba mu jëlee mi ne leen jërëjëf leen ba mu jëlee mu ne maa ngi sant Baye jërëjëf Baye gis nga bu taxtu nag Baye damay sol kengaa bi sol am simbam téye sama daba dem ci biir àll bi di bàyyi loolu fa jàng mooy ko bàyyi na si moom exactement bàyyi li tax ne mooy sukkal te gënuma leen kon moom xamoon na ne mbir mi bàyyi moo ko jox Cheikh Moussa mi xam na ne li mu am yëpp bàyyi la ko jox moo tax lu mu am rek bàyyi la ko dem kon maa ngi koy gërëm di ko ñaanal yàlla yokk di gërëm suma xarit Seydou Aliou Cissé di borom xam-xam nga xam ne li gën a jafe tey ci jàngalekat yi ak ci jàngkat yi jàng ba àgg fa maîtriser ko xam ko mooy xam-xamu miraas te moom jàng na ko xam ko ba bind ci téere muy Seydou Aliou Cissé mu ngi nii bind na ko jàng na ko xam ko ba bind ci téere ci miraas te jafe na man mii ku ma xool ne ma kaay miraas moom laa waaw man ku ma xool ne ma kaay nga miraasal ma man bàyyi see laay oo ne ko kaay nga miraasal ma ku ma xool laaj ma ci masala ne ma waaw kii bu dee léegi mu bàyyi nii luñ jéego dama naan koy xaar ma tuuti rek yow déglu ko tuuti rek ma ne ko kar ne ko baabul xadara mu ne ma waaw ma ne ko waaw ku dee bàyyi nii ak nii mu ne ma nii rek ma ne ko waaw bàyyi sa jërëjëf waaye ja fekk joxoon naa garaan bi 5 minutes waaye ji owaat ma ne ko waaw
ah lii ak lii de lii ak lii bu demee ba ma sëñ bi jërëjëf man ko ah man nag xaw ma ko dañ ma ko waxal dañ ma ko waxal man xaw ma dañ ma ko waxal kon maa ngi gërëm di ko ñaanal yàlla borom xam-xam waaye di gërëm sama ñaari soppe yi muy Cheikh Mouhamadou Malick ak Cheikh Aboubacar nga xam ne dañu jógee ko ba Dakar ku nekk xam na ne amoo jot Malick mi ngi ci ay yitte Aboubacar mi ngi ci ay yitte nanuñu woon a ñëw sax waaye seen bëgg gi ñu bëgg Issa bëgg leen yëg leen loolu moo tax ñu bàyyi seen yitte yëpp ñëw di déparé Kaolack te ci fajar ñëw ñu leen di gërëm di leen sant di kontaan ci toog bi ñu toog a ànd ndax ñun ñii ñoo bokk liggéey tey Aboubacar dafa wax ci néeg bi lu am solo baat dafa ma frappé moo tax bu mu ko waxee dama ne tekk lu yàgg wax ma ba tey maa ngi koy soog a wax mu ne ñun tey mamalaaji nii ndeysaan baatam Serigne sax la utilisé te man du ma Serigne am xaritam la mu ne mamalaaji nii Serigne mi tey bu ñu ko gisoon tey mu daraate mu def loo xam ne waru koo def ñii ñoo koy taaj wax ko te daf ñuy nàkkali ñun gannaaw bu defee loo xam ne du yoon daf ñuy nàkkali kon duñ nangu mu def loo xam ne dafay nàkk daf ñuy nàkkali loolu moo tax waxtu ne la dañ koy teg ci yoon baat bi daf ko wax rek waaw li ma yëg daal man ba tey xaw ma ko sax muy Aboubacar Seck man xamoon naa ne bëgg na ma waaye xaw ma woon ne toll naa ko kon maa ngi koy gërëm di ko ñaanal yàlla bu baax a baax waaye di gërëm Cheikh Amadou Diallo nga xam ne France la jógee démb ci guddi la wàcc waaye dafa bàyyi itteem yëpp ku bëgg xam-xam ku bëgg yàlla ku bëgg Cheikh Ibrahima. moo na jëlee bi léegi ci 40 ans ma ne ko kii bi mu fi commencé liggéey bi yàggut waaye moom muy sëriñ koo xam ne saa yu dugg dana wax asalaamaaleykum buy génn na ma yendalam jàmm heure bi muy dugg si na ma asalaamaaleykum waaye heure bi mu daan génn moo jotul ma xaar ba xam ne ma su tàbbe ma xam ne am na lu war a wéy ma ñëw xool gis ko dimbale ko ma ne ko yéen ñaar ñi fu ngeen dëkk ma ne ko man de xam naa ne mag moom ay julli lañ moom luy julli donc mooy lu nekk nag moom ma ne ko kon julli nekkin bu rafet na nekk bu rafet boobu tey moom lañ tënk ci waxtaan bi muy ihsan rafetal moo war a léegi tey mbooloo nii nga taaj du sa am-am du sa man-man waaye yaakaar naa sa ihsan bu rafet ci ñoom moo war a loolu démb nag bu rafetee rek dafay rafetoo ci tey kon ci barkeeb jotaay bii laaj naa ko sànq ne ko 2021 bii ñu dugg lan la te ne moom mooy tey 22 mooy lan kon léegi Tayyib ak Tayyiba ak Habib am na différence ci barkeeb ñaari heure yooyu ñaari waxtu yooyu yàlla yàlla faj àll bi toog te maa ngi ñaan kenn ku nekk ci yéen gëm-gëm bi nga am parce que jotaay bi jotaay gëm-gëm la parce que kii di sang bii toog Cheikh Abdou Karim wax na wax joo xam ne jàngale la te lii mooy jàngale gis nga ay nit bu ñu àndee ñu yaakaar ne njiit dafa fort te sëriñ bi gën a perte sëriñ mooy sëriñ bu amul taalibe bi ñaanal ñun bàyyi ko suñu sëriñ bàyyi nañu nee nañ ki yàlla dimbale ba may la diine ci gën ci diine ji tariqa bi gën ci tariqa yi bés bi gën ci bés yi muy àjjuma yow waratuma la sa bopp def ko ñu ndox la bés bi gën ci yow kon kii wax kii muy wax ne moom daf du gëmul lépp lu mën a am sëriñam la fa sant rek wa amma bi ni'mati rabbika kon kii lu tax muy sant sëriñam doylu la gannaaw safara bu ñàkk xel booy laaj loolu la safara bi ñàkk xel nga xam ne dara def ci métit moom laaj moo tax loolu la ngir la ngir dof asumaan nag jaam boo xam ne suur na ci yàlla dañu yàlla fay bàyyi mama laaj maa ngi ñaan yàlla yàlla na yàlla sal ci càmm billaahi baax bu ngeen koy wax da ngeen a rafet rek di wax waaye li ñu mën a wax baaxam ñu ko dëkk ak moom parce que dañuy wax ne nit ki bala koo laaj baaxam laaj ko dëkk loolu kii moo ñu gën ñëpp parce que tey man boo ma naroon doy la moo wala ne la kenn taxul sama kanam kii boo ko tiimoon saabu su mu ne la baax lii la rafetal kon nit ki mën ngaa jur ay doomu aadama mais bokkul nit danañ bokk ndey ak bàyyi duñ benn ci barke ngëneel bugg yàlla ngëneel la mbaax day wàlle
mbaax day war dëgg la parce que ñaar ñii di ma daal soxna ak c'est Moussa soxna ak Cheikh Baye Thiam wallahi wallahi dama leen gis lu ñuy àndee mu taxawee ñeenti ma xam am lay ak ñu ñeentee leen ma gis ñu taxawal de Cheikh kii di si kar ñaar ñaa ngi taxaw di jaayante seen borom ànd bu fekkee ne dafa am lenn lu ci wax muy naxante bokkul te ànd bu ñu koy wax ci yàlla la ànd bu ñu koy wax du taal ci yàlla léegi sànq bi la xamal ne nga dem barañee lépp la ci lenn bi dëgg-dëgg danga ko amal fay moom alaaji yow yaa baaxee waaye mbaax du wàll mbaax du ñu àbbi bëggoon naa ko wax naa ko ci kanam Cheikh ko bëggoon naa la waaye gën naa yokk ci kanam maam dafa nekk benn kese boo xam ne di ko nettali boo xam ne dëgg-dëgg ma yëg sama xol ne kii mi nettali am na fu ko toll. dëgg la moom ak sama yaay dañoo ànd dem aji sama yaay dama ko dégg na ko ñaanal ñu ko seen moom la jur doom ma julli bëgg naa leen waaye surtout moom nee na mu dem ba war a yegg Jabalu Rahma bi mu ko yëgalee yeggul ba nga bëtal di jooy moo ko xam ne kii am na fu teg sama wajur da wax ma ne man de su fekkoon ne jàpp naa la démb day leeral na dama du ma jàpp mu ko triché waaye yow mii de su fekkee ne am nga lenn loo mën a sant sante ko mooy ñaanal ko yàlla dama laaj li yàlla bi mayee yàlla bu ci kenn ëppati yàlla na la yàlla may ijaaba yàlla na la yàlla may ijaaba yàlla na la yàlla may ijaaba li nga xam ne loolu soom ñaamam rabbi inni atlubu al ijaaba lil Mustafa wa alihi wa sahaba ijaaba boobu yàlla ko yàlla xam ci moom te gëj naa ci bàyyi la ilallah mi nga xamal baati la ilaha illallah Allah faj na xale Seexuna Seex Ibrahima cay jàmbaar ja macha allah jërëjëf sa waay déglul ma wax la kuy barhaama baay moo juddoo Tayba moo yaroo fa lew na mësta génn kër baayam taraw kuy xaalim ci ak ndawam ca la jommal gaaña ci guddi gàmmu la leer ya jolli mbooloo maa nga teew ñuy tagg rasuulu ku nekk nga naan ana barhaama ku nekk nga naan ana barhaama bàyyi na tëll mbooloo mi daal di waaru boo ko séenee mu ngay daagu ak kaalaam nga comme ci mujj ñi daal ñi def soxla yëpp ku nekk soxla ko mu am xam na ci bàyyi lu bàyyi waaye yow jaam yàlla bi wax Isa am bébét ne da nga ko utal oto waaw man la maa ngi nii borom jógal kay sa bopp da ngeen di déglu nag boo ma fi demee ngeen am de wallaay ma am saret sax ko ñaanee rek pour na sax yow mi bébét wax ne war nga utal Isa oto kaay man sëti Baay la waaye taalibe Baay la boo ko defee ma dox sa digganteeg ñàkk te yëmbal du ma fi fen ndax dama fi am ay sot yëmbal du ma fi fen ndax dama fi am ay sot bët bu set dama fi ñëw ñëpp jël boo ko defee ma dox sa digganteeg ñàkk ndax tey bi ñu àndee mu dugg kalandoo bi dama am lu ma yëg sama xol dama ne dama am lu ma wax mais maa ngi waaye daal def ko tem gaaw ma dox sa diggante nga Cheikh Ibrahima loolu rek laa lay wax bismillah dafa seet day déglu ma man déglu ma man boo gisul lu ma la wax man ma boole sama oto yi maa ngi jox
gannaaw loolu nag am soxla yëpp nañ teewal soxla yëpp yéen leen suuf yéen ku nekk garantal naa la ku nekk garantal naa la ku nekk maa ngi lay garantal benn soxla nga wax ko may ñaan benn soxla rek lay may at yi ma toll benn soxla lay may bu ma demee ba am yeneen at xam naa yan ñaata soxla lay may waaye benn soxla rek lay may ku nekk na ko yéen rek ma ñaan ngeen sa maa ngi tàmbali nee na wax daal laa bëgg ma dawal ko. waaw wax leen géwélu communicateur